nervi moom encore nervi toujours nervi beaucoup nervi ñun ñam ñi ngi rappelé wu ndem si yàlla Njaga Juuf ci nguurug président Abdoulaye Wade la woon ñu recruté ay nervi ñu dem ci mairie Barthélemy Dias ba la fa xew fa ba ci la Njaga Juuf ñàkkee woon bakkanam jamono yooyu noonu la ñii toog tey jëli nervi ñoo doon dénoncé mbirum nervi ne jaaduwul jamono yooyu ni mu wullee njaay tey noonu la wullee woon njaay ni ko wolof yi waxee jamono yooyu waxuma la nervi mais demoon nañ ba yegg ci aw nit yor ay yet di dox ci mbedd di menacé waati muy ay gourdin ñun ñëpp fi la ñu fàttaliku histoire gourdin aw nit ñu yori kuur yori yet di taxaw ci mbedd di menacer nit ñi di wane ne seen kilifa bëgg a fal diw kon dañ koy fal mi ngi mel ne tey ci man maa ngi rappelé wu benn journalu Sud FM ay 21h may déglu jamono yi maa ngi Pikine ba léegi lieu bi ma doon dégloo wax jooju maa ngi koy fàttaliku ñu laaj ministre intérieur Ousmane Ngom lu jëm ci mbirum gourdin yi mu ne gisagu ko te yëgaguñu ko mais heure bu ñu ko yëgee danañ ci jël ay matuwaay ci saa si sama xol ma ne astaghfirullah ndax matul ñett fan maa ngi romb Castor ñu def groupe yor ay yat yori gourdin ministre intérieur man mu ñàkk information bi ma romb Castor mën a gis loolu mën a gisu ko loolu dafa baax ñu koy fàttali jamono yooyu ñii yor nguur gi tey doon yootu nguur gi ñoo doon wacca ci fu nekk ci rajo ak télé yi di ko dénonce c'est pas normal aw nit ñu yori gourdin ay nervi nangam ak nangam tey ña toog ca palaasu ñooña toogoon démb ñoo fa toogaat tey di jëfandikoo même pratique bi opposant bi taxawaat di dénoncer nguur gi taxaw di riposter naan non ay militant lanu aw nit ñu yori jaasi yori yet jor seeni kurfañ la xew Fuuta maa ngi seetaan vidéo yi jàpp nit ñuy manifester tëgg leen kurfañ dóor ngir lan dañu taxaw ne dañoo bëgg président bu ñëwee ñu wan ko seen naqar ñu ne du ngeen fii wanee seen naqar ñu nuy nax président la ñuy nax wala seen bopp la ñuy nax su fekkee ne am na askan woo jëm ne da ngay doxeey nee ngaay tournée économique ma am ñoo xam ne ñi ngi am jafe-jafe économique ba war a génn wax la seen jafe-jafe nga sol ay téeméeri nit yu entraîné ba toll na ñay ci oto ñu dem ne non du ngeen wan président seeni jafe-jafe problème am na benn ña leen yobal ñi ngi nax seen bopp bu dee président leen yebal mi ngi nax boppam dañuy wax nag sàqamita sexoo dara nax sa gémmiñ la sàqamita sexoo dara nax sa gémmiñ la nervi nag ni ma ko bindee sama page Facebook rek xaw ma lu tubaab jublu ci nervi mais man bu may définir nervi ci ni ma ko jàngatee mooy ponkal mu yor jëmmi ñay yoru xelum picc ñàkk jom xeeb liggéeyu ndeyam kooku rek mooy nervi du keneen ponkal mu yor jëmmi ñay ak xelum picc ñàkk jom xeeb liggéeyu ndeyam dem di dabu wërsëgam ci liggéeyu ndeyu jàmbur kooku doo ngay nervi du leneen ndax nit war na am mat gu toll ni waruñ la jël jàpp ne da nga toll nenn li ba da nga war a ñëw ñu jël la di la fay ay journée 20 000 ak 10 000 ngay dem jël kurfañ di ko dóori nit loolu moom ku la gën a yemba di yàlla sàkk ko il faut ñu koy dénoncer noonu ñoo xam ne nit lañ ñoo xam ne nii yor nañ jëmmu ñay nii mais xelum picc lañ yor jëfandikoo wuñ sax seeni xel ndax bu fekkee ne réew mi dañoo tëggu ne état la am na police am na gendarmerie mais président fu muy dem GIGN ñi ngi ko topp gendarmerie ña nga fa police ña nga fa ñooñu bu demee ba mën a ñoo yor sécurité président mais dañuy recruter aw nit ñu entraîné mais kon suñu institution bi am na problème police am na problème gendarmerie am na problème GIGN am na problème ak corps yi nu am yëpp nga xam ni nit ñu tàggat ñoo fa nekk ñooñu bu demee ba léegi ñooñu mënuñoo def seen liggéey pour sécuriser président mais y a problème am na bàyyi ponkal yu yor yet di dóoraatee ka kaj ji di bule mais fu nu jëm te nag li wolof di wax ne xeeb xal mu lakk sa dàgg
tey bu fekkee ne ñi fa rek pouvoir bi bu nu jógee yóbbu seen i nervi opposant bi jóg yóbbu ay nerveem population bi ut ay nerveem mais fu nu ñëm yàgg daje. tout à fait. te bu ñu dajee luy xew. kon balaa la xewoon ca mbirum Ndiaga Diouf di xew mais nañ ko arrêté te li yéeme maa ngi gis benn vidéo bu daw yaram bi ma koy jàngat aw nit a ngi taxaw di manifester nee nañ sol seen yére yu xonq gendarmerie mi ngi taxaw encadre leen nii pour bañ ñu ñëw occuper tali bi nañ taxaw fële nervi yi ñëw jéggi gendarmerie yi dal ci kaw ñi manifester dàqe leen gendarmerie taxaw def nii croiser ay loxo ndeysaan maanaam léegi gendarmerie mën na seetaan aw nit ñu jël yat di dóor aw nit di leen dóori kurfañ mu téye ay loxoom ne yoonam nekku ci te ñu ne la yow la ñu dénk suñu sécurité soo gisee lu jaaduwul da nga war a intervenir pour mu deñ mais am na ko am sañ-sañ bu ñu jox pouvoir binduñ ko fenn du décret du tous loo xam ne moo mën a may nervi muy tëggaatee kurfañ yow takk der bi nga taxaw di ko seetaan ne du ma ci intervenir lan moo tax mooy yëg nga ne nervi yii dafa am ñu leen yabal maanaam ci seen xel yow def nañ ci yow mi nga xam ne nii formation nga am li lay defloo sa liggéey décret la wala constitution la loi la yow homme de loi bi homme de tenue bi mënoo intervenir ci kii nga xam ne tekkiwul dara ponkal mun a luye la ak yaramam bu duuf mu ñëw di dóore kurfañ kooku mënoo ko wax dara ndax lan dafa am ñu ko yabal loolu problème la nañ ci wax nañ ko arrêté jëmul kër jëmul àll jëmul tool te nag yàgg-yàgg laale daf ci am yàgg-yàgg laale daf ci am ndax li tax ma tuddaat di fàttaliwaat mbirum Ndiaga Diouf bi ñu yeboo ci seen pick-up boobu nekk ay nervi yu bari ñu naan Barthélemy ray ak rayul justice nee na moo ko def mais ba mu ñàkkee pexe fetalam la génnee am na koo xam ne yorut doole ja nga yor mais yor na yeneen pexe yu mu am yu mën a utiliser te xoolal benn nervi bi ñu kidnappé ci biir kër ga xam nga tey bu population bi meloon ne moom kon bakkanam dañ naan jël nañ bakkanam mais dañ ko jël rek yuuxoo ko jàpp niiraay aw ndaw ndax dugg na ci biir kër ga moromam ya dem nañ bàyyi ko fa xoolal ko am fit bay dugg kër jàmm di luqati aw nit di leen génnee mais problème am na fi may daanelee mooy gis nga ku ñu ci rey safara nga jëm nervi bu ñu rey safara nga jëm lu tax yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku ñëw ne ko dafa am ku ñëw bëgg a jël sama alal mu ne bul ko ko jox mu ne ko mais muy xeex ak man mu ne ko xeexal ak moom mu ne ko su ma ko rayee mu ne ko mu dem safara yeneen bi ne ko soo ko rayee waa ji ne ko su ma rayee waa ji ne ko man su ma ko rayee su ma rayee moom mu ne ko nga dem aljana kon ki taxaw position wu légitime défense ci kii ñëw bëgg a dal ci sa kaw boo ko rayee safara la jëm bu la rayee nga dem aljana loolu il faut ñu xam ko il faut ñu xam ko ba tax na kon nañ ci wax mu dàkk ngir yàlla sunu takk der yi doy nañ sëkk pour war a sécuriser président buy génn wala yeneen ak yeneen bu defee yeneen yi ci des yëpp nag ay caaxaan kese la du dara yàlla ñu yàlla defal sutura musal nu ci yor jëmmi ñaay xelum picc yàlla ñu si yàlla musal